أقلامي لمن تهدي أمان أعوذ بالله بسم الله بارك بسم الله وعدا جنني بهدين سيار لين بالا خبا حدين خبا جنا لول سين نفرتي كي تدو كورت حين بسرين سوين سرين سوين بنينا قدك في كيل قلب بينا كتو جولي نيان تراكا راكا بنا نجانا تفاتها بينا حق إنا أنسلنا هو جلوم ناريون أقول يا إيهل كيهدون جلوم ناريون أقول هو الله أهدون جلوم ناريون musulma wax la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim jurum ñaf ki yon julli ci yonante bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam jurum ñaf ki yon neena ko def lol def ko jegal ba karam ñeek ay yum bi ta laay ji ci neex def ko bindal tiyabe jamu yalla am at dana mel nit ku weral bi ne jam sadaqa jinni di dinar regal jinni ñi xef wad bi jinni ñu rafle te lepp lu nekk ci kaw suuf dana ko jegal yalla mo xam lola wala lu toy tadesna ko musal ci balaay ak fitna ak ko xif ak ko rag ak ko sabbu jinne tadesna ko musal ci metti tude tadana tabajina tadesu ko hisab yalla nako yalla manno tamu def ko nango tamo tamu nang ñu ko laqal ñu ko laq yegul barko sem laat no way to be madama atane